maa ngi leen di jox nag mbir mu yéeme yéeme képp koo xam ne sa àddina bañ nga liggéey di la jàpp, bañ nga cat di la jàpp, bañ nga làmbeñ di la jàpp, ba bañ nga bët di la jàpp, bëgg nga dund ci dund bi teey. moo xam da ngaa yor sa liggéey bëgg liggéey bi dox lool, am jàmm, am salaam, am tawféex. bëgg nga itam yaa ngi nekk ci sëy bëgg sa sëy neex lool ba kenn du la jaxase ak sa jëkkër, wala kenn du la jaxase ak sa jabar, wala kenn du la séparé ak ki nga xam ne moom nga nekk di bëgganteel. ndaxte dañu toll ci jamono joo xamante ne nii mën naa wax ne kaaraange mooy lépp. képp ku ko amul mën naa wax ne amoo dara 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 dara. te ñu bëri nag lu ci gën a bëri dañ koy ñàkk jox fayda, wala dañ koy ñàkk jox yenn doyuwaay yi nga xamante ni nit ki mën na nekk di lekk, mën na nekk di naan, mën na nekk di tëdd, mën na nekk di nelaw, waaye te bu fekkee ne amoo kaaraange foo jëm. waxuma ne nag ne yenn saa yi yenn feebar yi wala yenn accident yi am parfois ndogu la yàlla ngi si, mais yenn saa yi nit cat jàpp ko ba nga xamante ne yu bëree bëri da koy dugg di ko yàqal. bët jàpp ko wala làmmañ, wala sax nit jug di def si yow lu bon. kon nag bàyyi leen xel ne lii mënta ñàkk seen dund, ngeen am ko wàññiwu leen dara. nga xam ne si ne benn moment bu daw nga koy jëfandikoo sa dund, chaque jour nga utiliser ko benn moment dem toog, nga xamante ne ni kenn du la yàqal sa dund dara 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 dara. mu nekk nag mbir moo xam ne nag dañ koy liggéey, nekk lu ñu fayeeku kenn, dama koy teel a wax. képp koo xam ne nag soxla na ko nag bu fekkee ne woo nañu nga xamante ne itti woon na ko nañu ñun de lii leen bëgg nangam nangam, ñu ne la seetal li nga am nga joxe ko, ñu compal la si yónnee la fépp foo mënti nekk. numéro boobu mi ngi doon 76 605 63 19. dégg nga am na whatsapp bu leen neexee itam ngeen woo ñu, ndaxte ñun nekkuñ sëriñ jël métier sëriñ da ko jàppee comme benn genre métier. waaye képp koo xam ne soxla nañu nag yàlla dana dogal dina jëflante yow. ay mbir la yoo xam ne dinañ la ko jox boo ko jotee comme ni nga ko gisee nii, di suñ mbiru bopp la ñun ñoo koy jëfandikoo. dégg nga bés boo ko jotee nag incha allahu rabbi wallahi la ma nga jëfandikoo ko, képp kuy su noonu boo nga jëm ko yërëm. bu nit jéemee def si yow lu bon, lu ñaaw, lu xaram, wala di la yéene lu bon, wala di jéem a def si yow lu bon, du ko fekkee mukk bi laa yombi diin. lii moom lu wér a wér a wér a wér la loo xam ne nii maa ngi leen di ñaan nag di leen di digal képp koo xam ne ittoo nga ko te soxla ko te nañ ci jaamu yàlla rek. ndaxte gis nañ nit ñi dañoo bëri ay jafe-jafe te problème yi li koy causé bari na, soxoraante bi bari na, liggéeyante bi bari na, yénante bi lu bon bi bari na, te nit ñi mënuñoo dem fenn. kenn nga dimbala sa bopp, aar sa bopp, aar sa sëy, aar sa liggéey, aar sa njaboot, aar sa kër, aar sa place, aar sa lépp. te lii moom mun naa wax ne doy na sëkk. bii ngeen gis ne parfum dànguma la, ku ko soxla tam mu ne lu ko fexee ba nga jot ko, boo ko jotee dina wax tam li nga xam ne noonu nga ko war a defee. dànguma bi nag moom nekkul lu ñuy maye wala nekkul lu ñuy kii, ndaxte lu ñuy jaay la, waaye dafa nekk parfum bu am doole boo xam ne ku mën a dem si marché bi nga dem jënd ko, mën nga dem jënd ko. boo ko jëndee ba am ko nee ma sëñ bi am naa parfum bi, naa la wax ni nga ko war a jëfandikoo incha allah. waaye képp ku ko soxla itam mën nañ fexe ba nga jot si fépp foo ngeen mënti nekk nag te soxla cuuraay yii, wax leen ma ko rek, moo xam si Sénégal la moo xam bitim réew, dinañ fexe nu ñuy defee ba ngeen mën ko jot fi ngeen ne, ndaxte kaaraange moo jiitu si lépp. kon nag tey li leen a indiloon yal na yàlla aar ñu, sàmm ñu, yàlla defal ñu tawféex. lépp loo xam ne nit bëgg na ko rek te nekkut mooy yàlla, yal na yàlla faj ko bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ko ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.